yëpp ak njaboot gi mu tëddal yëpp muy suñu wàll ci ñoom muy suñu wàll ci moom ñu ñaan ci seen barke nee ñu ñaan nag ci seen barke ndigal lii ñu bàyyeel ndigal lii nu bàyyeel ndam luñ ca daan am ndam lu nu ca daan am yàlla nañ ci yàlla may lu ko yàlla nañ ci yàlla may lu ko yàlla suturaal ñu ba suñu diggante bi yàlla suturaal ñu ba suñu diggante bi yàlla bu fa weñ xaj yàlla bu fa weñ xaj yàlla bu fa yàqkat xaj yàlla bu fa yàq xaj yàlla bu fa bakkan xaj yàlla bu fa bakkan xaj yàlla bu fa seytaane xaj yàlla bu fa seytaane xaj ñu def ñaan gi Faatiha salaatul Faatiha fukki sooratul Ixlaas ak juróom nee ñu def ko addiyee ci góor gi borom saal bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy ñaan nag ci barkeem kenn ku nekk yaa xam li nga bëgg ci sa xol ci sa bëgg-bëgg ci barkeem yàlla defal nu ko على شاعب بشرى إلى الإله الذائر صل يا رب العباد على النبي وعليه ذوي الرشاد وصحبه الأكرم خلقنا يكفي الأطاع بمحيط على الطائر بشرى لك من دربنا الهلال الزائر وصل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرضا وصحبه الأكرم خلق يد الحنان sëñ ne ñu teg ci ñetti salaatul Faatiha إذا الهلال الذائر يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرشاد وصدر الأكاوي على يد الحنان بمدح هذا سائل وسرى لقد بالدرنا على الإله الدائر ومن المنى إذا الهلال الدائر يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرشاد وصدر الأكاوي على يد الحنان بمدح هذا سائل وسرى لقد بالدرنا على الإله الدائر ومن المنى إذا الهلال الذائر يا رب العباد على النبي الطاهر ذوي الرشاد وصدر الأكاوي على يد الحنان بمدح هذا سائل وسرى لقد بالدرنا على الإله الدائر
jërëjëf nag na ngeen def xale yi Mouhamed aleykum wa rahmatullah Baye Sam maa ngi lay siyaar. Alaaji maa ngi lay dégg. ma jógee ci jumaay sëñ Babacar Si ànd ak sëriñ Habib ñëw fii fekk la ci buntu këram tey jii ci julli bisu it gi lan ngay wax waat waa àddina. baal ñëpp xaq baal ñëpp ñaan yàlla mu boole ñu jéggal. ñaan yàlla mu def ci réew mi jàmm. ñaanal suñu kilifa yi te kenn jiitu ci xalifa bi yàlla mooy ko wér yow tam yàlla barke la barke si. amiin yàlla waaw dama bëgg nga jàpp ci loxoom ñu dem gàttandu sëriñ bi ñu ànd ñu ngi nee nag sëriñ Habib a ngi nii di ñëw tabaarakallahu ñu dem ci moom ànd ak moom sëriñ Sam dem war a dem gàttandu ji ko ñu nuyu ko tabaarakallahu gis nga ko mi noonu alxaji Mbég Jóob ak Mame Ndokh TV sëriñ Sam a ngi noonu di gàttandu sëriñ Habib tabaarakallahu ñu ngi noonu Alaaji Ibrahima Sam yaa ngi Sam rek Maguette imam na nga def Sam ana sama xal mooy fondo de kan mooy sa baay du doog a jox xal jaaduwul de ndeysaan ndeysaan Sam booba ngi noonu jox kàddu bu rafet ndeysaan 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 alxaaji Sam sëriñ Cheikh egsi na ndeysaan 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 wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay wallaay simaan ndeysaan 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 si Malick jërëjëf si ay ñoo baax waay ndeysaan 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 si Malick jërëjëf jërëjëf si Malick jërëjëf si